daayira Tijaan suñu mbokk Laayeen yaa ngi fi suñu mbokk yi nga xam ne aussi ay catholiques lañu ils sont ici organisés am na ci nga xam ne ñu ngi bokk ci association sénégalaise bi Michigan et am na ci ñoo xam ne aussi ñu ngi bokk ci association Alpulaar bi nga xam ne dafa am ay représentation partout ci États-Unis donc commission sénégalaise bi nag dafa tas dans le sens que soo demee Ypsilanti Washtenaw County di fa fekk Ann Arbor fekk fa ay nit soo demee Jacksonville fekk fa ay nit donc soo ñëwee Detroit fekk fi communauté soo demee Wixom fekk fi communauté soo demee Southfield ci Oakland County fekk fi communauté donc am ñu nekk Flint am ñu nekk ba Saginaw donc pratiquement une bonne partie de État Michigan bi communauté sénégalaise bi def ci tas ils sont pas forcément ci benn endroit donc communauté bi yaatu la te ñu état bi yaatu woo noonu la communauté bi dafee mais am na solo dañuy ñëw autour de suñu daayira yi dañuy daje souvent donc yenn activités yi day def ba communauté bi day daje de manière régulière jërëjëf waaw ñu gis ni ville état bu mel ni Michigan dañuy wax ni c'est l'un des états les plus canadiens des États-Unis ak bi Trump ñëwee léegi ak sa politique de tarif des 25% mu affecté de l'industrie lu mel ni l'industrie automobile bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la gën a affecté te ku wax Michigan xam ni la base c'est l'industrie automobile mais sur le plan économique ba xam ressenti bi foofu ñu ngi koy sentir ba xam au fait mesures yooyu dafa créer ay emploi wala dafa perteloo nit ay emploi ba xam le coût de la vie ba xam dafa wàññeeku wala dafa cher lan mooy conséquence bi au niveau de Michigan. Je pense que conséquence bi Michigan actuellement c'est la même chose que ñëpp au niveau des États-Unis amul dara loo xam ne Michigan moo ko gën a métti au niveau de industrie automobile bi yaa ngi fàttaliku dans les années 2008 bi industrie automobile daanu. Avec Obama. Voilà donc bi les trois bi ñu wax ñu waree bail out les trois grandes compagnies automobiles. Donc Michigan c'est reconverti dans les services et surtout dans le service bi nga xam ne au niveau de public health and medical. Donc il y a beaucoup de travail boo xam ne de suñu industrie automobile daanoo Michigan dafa changer tuuti. Donc industrie automobile ba léegi am na fi doole mais service Michigan maintenant c'est un état boo xam ne service moo fi gën a ëpp doole. Donc ñun comme les autres États on ressent la même chose que les autres États. C'est pas spécialement plus difficile ici à cause de l'industrie automobile. Pour le moment c'est pas le cas parce que ñu ñaa ngi liggéey fi ñu doon liggéey ba léegi gisoo fi ay ñu bëri ñoo xam ne dañoo bàyyi seen liggéey wala amatuñu liggéey ñu njëkk a dàkk comme tout le monde ñu doon liggéey au niveau de fédéral bi donc ñooñu ils se sont retrouvés du jour au lendemain sans travail comme partout dans les États-Unis. am na solo ñu ñëw nag ci aspect wu donc sa liggéey ci wàllu en tant que défenseur des droits humains en tant qu'activiste aussi et que en tant que li ngay def ci Abissa ci wàllu immigration parce que loolu mooy sa xëy na mooy sa cœur de métier ci lañ la gën a xamee tey nan nga gisee en tout cas politique bi nga xam ne moom la Trump def ak li mu promettre américains yi mass déportation ba xam dafay déporter et tout yu ci bari fekk na la ci dëkk bi loolu noo ko jàngatee ak modification yi nga xam ne ñu ngi koy def au niveau congrès bi ak disons au niveau exécutif ordre yi nga xam ne moom jàpp naa ne Trump moom saa yu xëyee xëy na décret moom lay xëy chaque jour ñu indi mesure yu bees nan nga ko gisee ak nan ngay rassurer la communauté que ça soit sénégalaise et la communauté africaine bi nekk fii aux États-Unis. Je pense qu'au niveau de exécutif ordre yi ñun li ñu war a def mooy réellement def attention à li nga xam ne moom lay wax ak li nga xam ne moom la équipe am di def pas nekk ci tiitaange bi yëpp c'est de réellement xool lii mu wax ni naka lañ koy appliquer suñ ko appliquer naka la ñuy affecté balaa ñuy réagir wala balaa ñuy commencer ñu ko ñu woyaa yooyu parce que ñun suñu xamoon suñuy droit te Trump xam na loolu lu mu wax rek daf ñuy gàllankoor pourquoi
Parce que Trump, souvent, par exemple, de déporter 70 personnes par jour. Quand on a déporté 70 personnes par jour, se demande une équipe IO, une IOA, une IO office, que chaque jour, on a 70 personnes. On a 70 personnes. Même 70 personnes, c'est ça la conversation que nous devons avoir. Nous devons faire tous ces droits, ces droits. Parce que on a différents niveaux. Nous devons numéro 1, nous Trump. C'est faux. Parce que nous avons ce n'est que 80% de nous avons un dossier de demande d'asile. La loi de tant que cette demande d'asile acte woonu la mënuñu la génne. C'est ça. Donc kan mooy ki nga xam ne fi mu nekk nii moom moo nekk sans protection. mooy ki nga xam ne mu ngi ci dëkk bi amoon ci visa toog visa am jeex mu toog fi 10 15 5 10 ans 20 ans amul benn dossier nekkul en cours amul dara lu mu dugal loo xam ne tey mu ngi pending kooku mooy li ñu waxee the low hanging fruit kooku moo gën a gaaw a jàpp techniquement autre chose. Donc, yow da nga war a xool yow fan nga toll fan nga nekk lan mooy sa situation yow personnelle. su nekkee am na fi ay doom yoo xam ne am nañ benn âge boo xam ne war nañ la mën a dugalal sponsorship nga fexe ba xool naka sa doom yi am 20 ans 21 ans dañ la war a mën a sponsoriser su bëggee loolu leer la da ngay dem ci benn avocat boo xam ne il est assermenté. boo xam ne koo xam ne su taxawee juge day taxaw. mais pas benn Seydi Sarr boo xam ne am na bureau jàng na am mën na bind mën na lire nga koy fay xaalis te moom su waree taxaw ci kanamu juge moom taxaw ci kanamu juge. Donc il faut qu'on fasse la différence entre ni suñu mbokk la ci di woy notario mooy koo xam ne dafa ubbi business am mën na bind mën na lire. mais c'est pas un avocat assermenté boo xam ne juge day taxaw mu taxaw am numéro avocat. parce que nekkoon Sénégal doo dem ci notaire mu lay defal ay dossier boo xam ne avocat moo ko war a defal donc soo fi nekkee aussi da nga war a def ràññee loolu. numéro 1. parce que loolu mooy tax su gisee problème yu bëri njëriñ yu bëri ñu koy am ñi fi yàgg nekk ñi fi doon ñëw yëpp problème boo dafa nekk loo xam ne moom moo ñu gën a sonal jël sa xaalis jox koo xam ne tey daf lay bindal remplir sa dossier yónneel la ko parce que jàng na mais su juge bi taxawee moom mënul taxaw sa wet. Comment la défendre. Donc, moom dafa am mu promettre nee na immigré bu fi nekk te amoo kayit wala nekkoo fi légalement wala nekkoo fi nekk sa dossier nekkul en cours même su nekkee en cours sax dafa bëgg na génn dëkk bi donc loolu la promettre ay nitam pour ñu hôtel ko parce que nee na même immigré yi fi nekk ñu ñoo sàcc liggéeyu ñi nga xam ne ñoom lañ ci fekk te loolu dans tous les pays du monde saa yu dëkk amee problème dañuy tourner jël problème économique bi teg ko ci gën fi nekk donc loolu du lu bees léegi ñun au niveau de fi ñu nekk 1 xamal say droit 2 dañoo war a def liggéey boo xam ne moom mooy tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy voté loi yi wala ñoom ñooy appliqué gouvernement local ci immigration ñu mën a saafonte ak ñoom kan ci yéen moom nga jóg ne ok kii mooy sama congressperson su ma amee problème ci immigration damay jël rendez-vous pour ma bureau congressperson kaas fa samay kaas nañ ñoo xam kan mooy seen congressperson nañ ñoo jël seen téléphone woo seen congressperson pour ne ko loi bii ñu bëgg dama bëgg nga voté non parce que man maa ngi dëkk sa district. Docteur si je peux me permettre li nga wax dafa am tellement dafa am sens am solo c'est Sénégalais yi ñu ngi déglu ñi nga xam ne ay citoyen lañu am na ci ñoo xam ne duñu dem sax registre waxatuma ak di voter balaa ngeen di wax voilà allez-y c'est important balaa ngay registre sax da ngay xam sa district. c'est ça. ñaata si ñun ñoo xam sa district lan la kan moo lay jiite kan mooy sa représentant ci sa état yow yaa ngi nekk New York yaa ngi nekk Michigan da nga am sénateur kan moo xam sénateur am kan moo xam député am ci sa état bi nga nekk parce que loolu soo ko xamul lu ñuy voté sa biir état sa wax newu ci mais soo xamee fi mu nekk ni sa état nii la bëgg dem état Michigan ne nee nañu léegi dañuy topp Trump mais kan mooy ki nga xam ne moom mooy hold accountable moom mooy wasu député nag la hey yaboo ma sa biir district laa nekk man maa tax nga nekk député
lii laa bëgg nga defal ma. te da koy def. te da nga koy def. bien sûr. donc chose la plus simple ñun ñu ngi nekk fi Michigan 2008 le Michigan dindi fëkkati driver license ci loxo immigré yi avant 2008 soo nekkee résident Michigan au bout de 3 mois mun nga dem defi sa permis de conduire 2008 ñu changé suñu gouverneur nekk gouverneur républicain mu changé définition de lan mooy résident mu ne léegi pour prouver que tu es un résident de l'État du Michigan da nga war a am ay këyit fédéral sa statut visa dafa war a valide donc yaa ngi dëkk ci dëkk bi di fay say tax ci dëkk bi di bëgg dëkk bi di fay yëpp koy ci dëkk bi mais on te considère pas un résident ci këyit parce que nee nañu léegi pour nga nekk résident da nga war a prouver sa statut légal 2008 ba tey ñu ngi xeex pour que ñu mun a delloo permis de conduire ci loxo immigré yi. c'est ça. mais tey su ma jógoon def benn campagne donc tey li may wax nga ma ko dund ak samay mbokk. sénégalais ak yeneen africains yi. nee na ok semaine bii dañuy dem Capitole mais li ñu bëgg nga def mooy député bi semaine bi da ngeen bëgg chaque jour nga woo benn député. on a besoin de 200 appels.